mbokki internet Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu di koy yéen ca la gën a fës dañ koy daal di door Ousmane Sonko mi nga xamante ne bii nag ni ki démb wàcc na foofale ca Colobane ca marché boobale ngir nag saafonte ak ña nga xamante ne bii nag ñoo di masambila yooyu leen rek ni ki démb nag mu mel ni ba tey coow daal di am nag jëm ci lu mel noonee tax na nag ba kii nga xamante ni ab journaliste la nag ñu koy woowee Mamadou Mouhamed Ndiaye daal di cay yëkkati ay kàddu nag yoo xamante ne bii waa patriote yooyu la nag dañoo jàpp ne kàddu yooyu dafa ñàkk ay teggin jëmale nag ci kii di Ousmane Sonko nag waaye nag la nga xamante ne bii jàpp na ne wax na ko ci revue de presse am boobale dara nag nekku ci dëgg ginnaaw nag ba mu jàppee nag moom bi mu demee foofee ca Colobane dañ koo yuuxoo foofee ba jot ko faa tifaaral sax ay saaga loolee nag ñi nga xamante ne ay patriote loon dañoo jàpp ne nag di ay farandoo Ousmane Sonko jàpp nañ ne loolee ki nga xamante ne bii Mamadou Mouhamed Ndiaye journaliste RFM boobale jàpp nañ ne la mu wax lépp dara amu ci ndaxte kat ma ngay xam la nag ne loolee amul ndaxte kii di Ousmane Sonko ba mu ñëwee teertu nañ ko waaye it ànd ak moom wan ko li nga xamante ne moo di jafe-jafe yi nga xamante ne bi moom la marché boobu la di dund waaye nee na nag ni nga xamante ne noonu la ko Mamadou Mouhamed Ndiaye waxee daal ak na mu demee nag bokkul benn yoon loolee nag ña ngi koy naqarlu ñoom bu baax a baax di ko jëmale nag ci ki nga xamante ne bi ab journaliste la ca RFM di Mamadou Mouhamed Ndiaye